ji daal daf ma fekk ma noonu ma taxaw gaare fekk ma gaare ba sama doom si oto bi alors mu ñëw ne ma léegi nee may def may ma ndox ma naan dama mar ba man aw ndox si oto bi de mun ma kër bu ma dem ñu dàq ma may ma ndox ma naan ma ne ko aw ma ndox xaaral ma wàcc jëndal la ndox si boutique bi à côté jëndal ko ki rek mu naan bouteille bi yëpp ma jëndal beneen mu ne ma non mu ne ma léegi lii nga ma defal nii dinaa la defal lu nga xamante doo ko fàtte mu ko ba ngay dee dof xam nga dof dans le vrai sens du mot dof faala bopp bi weex tal mu jël njàmpe takk ko si bopp bi def yaramu neen à moitié nu yaramam yëpp ñu ngi ci biti def tànku neen tilim donc tu peux pas imaginer ni kii dafay ñengo bi ma ko joxee ndox bi j'ai remarqué dama taxaw janook moom di ko xool après mu ne ma léegi naa ko jox papier ma jox ko papier 2 papier xeer bu ndaw nee na ma jox ko mu am lu mu wax daal di affaire bi transformé wu nekk 10 000 francs 10 505 francs 10 000 ak 500 francs ak 5 francs sama doom mu ne maman kii moo ay dama am teel ma téye xaalis bi mun ma doo ko jaay de mun ma lii da nga koy sarax aveugle j'ai cru qu'il a fini ma ne jeex na pare na mooy dugg sama oto mu ne ma non pareegu ma dama jënd 5 feuilles blanches ma indil ko feuille blanche bi mu ne ma léegi dafa bëgg ma jox ko benn charbon ma ne ko man aw ma fii charbon këriñ te aw ma këriñ sama oto non léegi sax yow ubbi sa oto bi ma toog parce que fii ñëpp a ngi ñuy xool bouteille bi moom bi ma ko joxee demuma dama taxaw di ko xool di xaar mu naan ba pare mu avancé ne ma naa avancé moom may suivre ay instruction man tam ma avancé te man li ma taxoon a jóg dama doon jënd benn col ci benn quincaillerie loolu moo ma taxoon a jóg col bi sax mujjuma ko jënd talatuma ko et puis j'avais rendez-vous ci heure boobu am ku may xaar mënuma ci dem parce que paa bi téye na ma woo kooku léegi à la place de la quincaillerie ci boutique bi laa dugg pour jëndal ko ndox mu dugg ci oto bi déjà man dama mañak seexlu ndoy baan man nit ñëpp ku ma xam ni man ak nu mu mel ak ma la du mu tilimee yëre yi mi ngi takk ba pare mu toog sama oto rendre ma compte ci dara mu ne ma nañ dem ma yóbbu ko mu dugg sama kër mu dugg mais tegu mu ne ma ne ko toogal mu ne du toog ci fenn ci suuf lay toog ci karo yi mu toog ci suuf léegi bi mu toogee mu ne ma damay indil ma bool miiru ma te yaram bu daw laa doon am ay yaram bu daw mais miiru ma sama yaram moo doon daw mu ne ma naa indi boolu weñ ak kubéer ma indi bool teg ko jox ko mu ne ma ndax am naa nen kër ma ne ko waa mu jox ma indi nen bi jox ko pour naa dem uti xeer 105 pierre un sachet ma jox def ko ma indil ko sachet bu bleu mu ne ma bu bleu nag laa bëgguma bu ñuul ma indil ko loolu yëpp mais day jékki-jékki wax waxu dof jékki-jékki wax waxu nit ma dem ut xeer si bu wàcc sama kër for ay xeer indi ko ma ne ko waaye yow lan ngay def mu ne ma yow laay ñaanal ma ne ko yow noo may ñaanalee te loo bindee yoruloo dara ma ne ko yow noo may ñaanalee mu ne ma man dama am ay jinne li nga ma defal dafa rëy dama baax or yi ma tas yëpp naa ko tekki parce que li may defara da koy def ci sachet kii bi ci benn papier blanc def takk ko ak xeer yi ma or yi ma jox la ko mu ne ma waa mu ne ma tekki ko tekki yëpp nga jox ma xool parce que il faut mu nekk aussi 105 grammes këriñ bi ma laajoon tracé ko si kii teg ko def ko mel ni lu ko raxasee papier yooyu mooy feuille blanche yi ma jënduloon 5 feuilles mel ni lu ko raxas bi mu ko defee nii mais raxas ko loolu bind ay écriture en français mais écriture yi c'était pas tellement lisible mais gis naa si or gis naa si 10 505 gis naa si loolu si écriture yi feuille yi mun ma léegi tekki li nga takk déjà ma tekki ma takk yëpp naa dem or bi ma denc man sama armoire ma indi ko mu boolekaat moom yi ma takk comme ça mu am tuuti poids mu am poids mu am poids bi mu soxla quoi tu comprends ma jox ko yëpp mu téye ko ci loxoom ma dem indi yëpp jox ko mu téye ko ci loxoom sama doom mi ngi toog di suivre sama doom mu téye yëpp alors bi mu ko téye mu daal di koy jël yëpp teg ko ci kaw feuille bi am na lu mu ci bind teg ko ci kaw feuille bi lëmas or bi ak ci feuille bi noonu ak xaalis bi mu luxusoon mooy xaalisu 10 500 yooyu 10 505 francs yi boole ko ak or bi dugal ko ci bool bi nag bool bi ma laajoon comprendre jël nen bi teg ko ci kaw bool bi mu ni ma léegi bool bi danga koy teg sa néeg ci ngay teg sa bopp nga teg ko foofu. or baa ngi ci bool. ni ma dans 3 heures de temps li ma def nii il faut que je reste damay toog fii 3 heures de temps comme ça
après nga jël sa yëf après ma dem parce que loolu mooy ñaan bi def bindul dara joxuma dara munuma 3 heures de temps yi bu desee 12 minutes naa ko wax comme ça léegi moom dafa am leneen lu muy def waaw def na 3 heures de temps léegi ce qui est bizarre mooy dama woo sama benn sœur sama grande sœur di pour wax ko pour informer ko affaire bi mais ce qui est bizarre mooy kooku mënu ma fexe ba jot ko donc man su ma ko jotoon peut-être doon na ma mën a sauver léegi nag photo bi ma ko photo nag te yóbbu ko après bi ma ñëwee ci kër gi noonu bi ma avant mooy laaj bool bi daf ma ne yow dafa mel ni danga ma photo sentir naa ni danga ma photo ma ne ko photo naa la 2 fois mënu ma dindi ko parce que soo ko dindiwulee sa téléphone day réer à la minute ma dindi ko ma effacé ko mu jël 20 000 francs mu ne ma joxaat ma papier ma jox ko papier mu génne si 20 000 francs bi mu génnee 20 000 francs yooyu daal di koy xotti tuuti mu ne ma 20 000 francs yi mu ne ma abal ma allumette ma ne ko looy def mu ne ma duma ko def si biir kër gi si biti laa koy defee si lii sele ba yoon mu ne ma foofu laa koy defee ma ne ko tonton bàyyi loolu mu ne ma déedéet kon lu ma def yëpp day yàqu mu ne ma léegi naa ko yóbbu mais voilà ma bàyyi foofu sama doom mu ne ma naa ko yóbbu ñu wàcc 23 heures ma wàcc sama kër mu ne ma léegi naa ko yóbbu 18 heures ma 23 heures comprendre donc ma dem yóbbu ko rond-point Maris gaar sama oto di ko xaar marsa bi ba tey ma taxaw di ko xaar léegi mu wàcc bu mu wàccee mu dog ci biir rond-point bi noonu ci biir rond-point Maris bi noonu si stade après mu ñëw indi ma benn poudre mooy 20 000 yi mu waxoon daf koy la en poudre daf koy def en poudre mu indil ma poudre bi def ko ci benn morceau ne ma léegi poudre bii yóbbul nga def ko ci nen boobu nekk ci kaw bool bi ma ne ko loolu mooy lan ma ne ko ñëwal du dem ma ne ko ñëwal ñu delluwaat yow nga def ko loolu lu tax ma koy def pour lan la ma ne ko yow li may defal lan la pour li may defal nii pour lan la mu ne ma defal rek lu ma la wax na ma tiit alors ma jël poudre bi mu ne ma léegi soo defee loolu nen boobu danga ma koy indil fii naan lay xaar après ma dem sama kër bi ma demee ma dem jël nen bi indi ko ba tey ubbiwu ma bool bi nga bàyyi ko fa ma bàyyi fa bool bi ba tey nga bàyyi fa waaj ji fale Maris léegi man ma dem jëli nen boobu mu ma waxoon noonu bi ma waxoon bi ma laajoon dem jël ko indi laatal ko ñëw fekk mu dem ba tey ubbiwu ma bool bi léegi bi ma dellu siwaatee ma toog fekk sonu naa léegi nen bi ma yore waat ak poudre bi nen bi toj sama oto comprendre nga léegi j'étais sale man bi ma egsee taluma dara lu dul simmeeku changé quoi sangu ak yooyu après toog ay 10 minutes après avant may sangu ma ni waa man téemaa xool boolu paa bi sama or yëpp la yow tout moom daf ma laaj ay yu mu soxla rek ay accessoire ma jox ko mu def lu mu def waxul deful dara wax yi mu doon wax nag man benn instant sama yaram bi da doon daw. kii solul sax tubéy mais kii dof la dof. solul tubéy. solul yére. di gis nga photo bi billahi wallahi taala solul tubéy kii la sol kii pancan bu xotteeku xoolal kii yëpp awraam yëpp nekk ci kanam rek moo feeñul mais ci ginnaaw yëpp day feeñ def bopp bi dafa weex tàll paala comprendre nga mu jël njàmpe takk bopp bi def yaramu neen te imaginer façon boobu ak nu mu tilimee noonu ma dugal ko sama oto yërëm dama ko yërëm billahi wallahi taala mu def la loolu sama or yëpp la yow tout parce que moom bi ma koy jox or bi daf ma ne bu ko rax daf përëm ndax soo ko raxee përëm lu ma lay defaral du jàpp na nekk or kese de ma ne ko man or lii gisoo ko ma ne ko yow xamle woo or li ma lay jox nii yëpp or la mu ne ma bu mu rax dara de ma ne ko raxul dara xam nga man sàgganu ma ba pare pour rax ma si yooyu du yombul dóor ma yombul mais paa bi dama ko yërëm billahi yow Ndoye Bane yow mii bu nekkoon yow nga may ko ndox mu naan dama ko noonu la mu wax ci fin bi mooy moom du nit koo xam ni da koy nit koo xam ne mën nañ koo nax wala muy nit ku neex nax dama dégg ci olof ñu naan lii fàtt bët buy ñëw ba du ko gis lu leer mais nag dinaa wax benn affaire du ma yàlla de
mais moom li ko andi lii yëpp mooy baax yàlla dina ko joxaat li mu ñàkk te léeg-léeg baan di nga xëy war a liggéey sa oto paan nga mer lu ne nga def ko santal yàlla ba mu paanee xëy na boo ca demoon am ca lu la metti or bi xëy na bu desoon këram du baax kër ga tàkk dañ koy dugg agressé ko faat mën nañ waaw mën nañ ko ci mais kii wax xëy na defin bi ñaaw na mais na ko bàyyi ak yàlla yàlla mi ko joxoon dina ko jëlal kii nag ko jara seet man li ma jaaxal ci femme bi nee na waaw neexuma dóor yow ñu bërëng la nga naan mais Ndiaye est-ce que lii lu tax nit ñi nga xam ni dañu méfiant ci àdduna di moytu dimbaleetuñu nit ñi ak def lu baax est-ce que lii la rek ku wérul ko jàpp ni wérul ak xelam parce que dañ naan la nit ku baax nit ku wérul moom ku ne mën na caa nekk donc ngay jigéen mu ñëw ne la may ma ndox voilà te solul dara ndox yomb la mais da nga ko koy jox Aba nee naa la am na ñoo xam benn minute rek ñoo xamante ne ji buñ la ñaanee 100 francs nga yëkkati 100 francs jox leen may ma damay dem yëmbal aw ma paas wala sa dañ maa tafu nga jox leen. am nga problème. sa loxo jël ci xaalis maanaam xaalis jóge ci yow ci sa loxo daal ci seen loxo luñ la laaj leneen da nga leen koy. loolu laa dégg. moo tax ku leen ñaanat joxe leen ko loxo càmmoñ. ku leen laaj or rax leen ci përëm. du dem. mais nag ki lay laajee or day fekk ànd ak sa sago. lay dëgg la. ndaw si àndul woon ak sago nee na kenn dóoru ko. ah mi ngi noonu. ray leen ko def gisoo man sama wàccee nit ñi di ma nuyu fi du ma nuyoo man nuyoo laa baax. c'est que tamit te yenn saa yi ñu ne kii dafa fuuy wala kii dafa waaw nañ ko wax fekk ne la nga dundaat ko moom ngay moytu. yow xanaa yow da ngaa fàtte la ma la xool soo defee ñu wax soo deful ñu wax defal li ngay def te dox soo dox bul nuyu kenn fii da ngay nuyu di jaay baax gis nga ndaw si di jaay baax gis nga liñ ko def. nit ñi am nañu leen naqari. nuyoo yi di yóbbu affaire yi. nit ñi am nañu leen naqari seen xol dafa jeex te comme lundi la ñuy ñëwaat. te comme lundi la ñuy ñëwaat da ngay yor luy dekkalaate. Ndiaye nit ñi am nañu leen Ndiaye nit ñi seen xol yi fees na te comme lundi la ñuy